Salam guy. Ah. Ok guy bëgg Baye bañ kàlla la ñu askan yi noonu naa fex yi gars yi may leen kër yi partager leen ñu ñëwaat ak yéen ci beneen information bu benn waxtaan bu ndaw rek waa ñi am luñ leeral waaw partager leen ko mu yaatu gars yi information la ñu am luñ leeral rek waaw gars yi Adji Sarr dafa demoon wuyu ji juge Maham Diallo ci wàllu audio yi nga xam ne dégg ngeen coow li wax ju bari ji manipulateurs yi fenkat yi duurkat yi ñëpp di wax léegi Adji daa demoon ñu koy laaj li jëm ci wàllu boobu léegi nag ba mu demee juge Maham Diallo déglu na ko ci lu jëm ci wàllu audio yi nga xam ne moom la ñuy wax ne moom la Mbaye am moo tax gis ngeen suñ defee tekk rek tekk wan ñu yoon waaw gis nga lépp loo gis rek gars yi dafa am lu ko waral lépp loo gis dafa am lu ko waral parce que su fekkee bàyyi ngeen xel xam nga état nax ko yombul justice nax ko yombul parce que dafa am bépp moyen boo xam ne am na ko pour leeral lépp te lépp loo xam ne woo nañ la ba di la ko laaj ñoom dañ koy xam ba pare soog di woo di la ko laaj gis nga Baye MC audio yooyu muy wax noonu gis nga justice dafa xam ba pare woo ko teg ko di ko déglu parce que cybercriminalité suñ fa demee bépp appel boo xam ne Mbaye MC mos na ko def ak Adji Sarr dañuy jël appel yi di ko déglu benn par benn kun dañ lay déglu suñ la dégloo ndax yow li nga wax suñ demee déglu ji audio yooyu ndax méngoonam déet moo tax ñu bëree ngi télé di wax mais da ngeen comprendre li xew quoi mais ñun information yi ñu jot ci mbir mi information yi nga xam ne jot nañ ci mbir mi non man am naa lu ma naqadi ci àdduna barke alxuraan non Mbaye MC vraiment neexul ba neexul mais Mbaye MC bàyyi nga sa loxo quoi bàyyi nga sa loxo sëq ak jóor barke alxuraan karim mais man information yi ma am na nii la mbir mi demee audio yi non man dama tiit non àdduna doy wax gars yi gis nga dama foog ne dañ nekk ci axiru zaman quoi ndax ñoo yaakaaru toon ak ñoo foogu toon danañ jëf-jëf ju mel nii ci kaw suuf ñoom tey lañuy gis ñi jëf-jëf ju mel noonu barke alxuraan ngir alalu àdduna ngir bëgg a siw ci àdduna ngir bëgg a tekki ci àdduna non Mbaye MC yow war ngaa xoolaat sa bopp de en tant que doomu Baye Niass Baye doomu Baye rek doy na tiitar doy na kuukarewu doy na bës doy na alal barke alxuraani karim taalibe Baye rek doy na koom-koom la taalibe Baye rek ressource la ci kaw suuf pouvoir la te soo ma weddee génnal Sénégal nga dem nga gis ay taalibe Baye yoo xam ne waxuma la ay doomu Baye lañ ay taalibe Baye yoo xam ne xoolal jantal lañ ci kaw réew jantal lañ ci àdduna barke alxuraani karim yow nga nekk doomu Baye te di dugg ci ay complot yu xeebu yoo xam ne nii képp ku ko dégg rek da ngay am lu la naqari ndekete Mbaye MC ndekete Mbaye dafa dem di jël Adji Sarr woo ko téléphone di ko tegal ay deal pour ñoom ñaar ñi teg ay deal pour mu jël problème bii nga xam ne am na ko am Sonko Mbaye MC di proposer maanaam xam nga audio yi ngeen di dégg yépp da ngeen di dégg li Adji wax
affaire bi wax ak tontu la woon wax ak tontu ndekete Mbaye wax aji di tontu Mbaye di ko tegal deal pour ñu teg seen deal parce que xam naa ne période boobu aji sonnoon na mooy jamono ji nga xam ne xam naa ne mbir mi am na bees ñëpp wan ko ginnaaw affaire bi metti woon na ci moom mu am kóolute xam naa ci Mbaye ndeke daf ko loon tegal deal pour ñu jaay affaire bi ñaata milliards jaay ko état bi pour ñu jaay maanaam problème bi mu am maanaam problème bi Adji Sarr am Mbaye di ko proposer pour Adji Sarr li ma leen di wax ne déggu leen ma de ay waxi Mbaye ay waxi Mbaye MC muy gëmloo Adji Sarr pour ñu jaay projet bi pour ñu jaay problème bi ay tant de milliards Allah akbar te yàlla moo tax mbir mi nu muy gën a yàggee rek ay affaire yu garaaw di ci continuer di feeñ billaahi wallaahi nu muy gën a yàggee ay mbir yu doy waar gars yi partage nañ ko lépp dana leer incha allah mu koy proposer pour ñi jaay problème bi ñu jaay ko état léegi Mbaye ci jëmi boppam ah moo ne ko dañuy def ay liste boo xam ne tuumal ci ay nit pour wax ne ñii dañuy tëdd léegi pour état su fekkee bañ na déggu leen ma de su fekkee liñ bëgg a jaay état bañ na léegi liste bii nga xam ne ah yow léegi na ko yow Adji Sarr yow yaay wax yow yaay tudd gaa yi soo tuddee seen tur léegi loolu ñi def ko muy enregistrement loo xam ne dañ koy proposer état su fekkee bañ na ñi publier loolu parce que ay kilifa ci bokk ñoo xam ne li ma leen wax ni nag bokkut ak liste bi Baara Ndiaye di wax bokkut ak li ma leen wax ni bokkut ak li Baara Ndiaye di wax parce que liste ñoom Baara Ndiaye bi ay duul la waaw mooy liste ñoom Baara Ndiaye bi muy wax ci télé bi boobu ay fen la boobu Baara Ndiaye moom wane na moom fenkat la bokkut ak boobu li ma leen di wax ni liste boo xam ne la maanaam Mbaye moo na ko jëlal tur nangam ak nangam ak nangam nga tudd leen soo leen boolee ci mbir mi nga tudd leen léegi loolu ñu jël ko chantage ko état bi su fekkee moom état bañ na ne du jënd lii tant de milliards ñu publier lii su ko defee loolu day yàq nguuru Macky Sall su ko defee day tilimal deru boobaa day ñëw ci complot bi nga xam ne moom lañ doon wax mu dugg ci biir léegi defal audio boobu ndeysaan xale bi innocent la xamul dara mu ngi nekk ci situation nekk ci problème Mbaye war ko génne ci problème boobu di ko dugalaat ci ay problème di ko gëmloo loolu gars yi est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax li may wax ba pare tekkal ko na ko pour ma takk la suñ paree ma takk la maag yow ñi génn réew mi su ko defee xaalis bi ñu viré ko ci sama compte allahu akbar Mbaye am si nit ñi séntu woon nañ la feneen fu dul foofu ngay dugg ci lii man xam nga benn def naa fi benn live di la wax Mbaye yaa ngi dugg ci mbir moo xam ne barke alxuraani karim xamoo sax li xew fii bépp appel boo def cybercriminalité mën nañoo génnee appel bi su appel bi amoon 10 ans 50 ans su ko appel bi amoon suñ demee Sonatel dem cybercriminalité mën nañ génnee appel bi teg ko ci table bi Mbaye MC li nga doon wax ak Adji Sarr lépp justice récupéré na ko li nga doon wax ak Adji Sarr yëpp justice ndeke récupéré na say kaddu yow ngay wax ne da ngay teg deal ak Adji Sarr pour jël problème yi Ousmane Sonko Adji Sarr pour jaay ko état tant de milliards pour ñu verser ko ci sa compte ba pare def loo ko audio yoo xam ne tudd ci ay turi nit pour mu def ko pour mu chantager ko état pour xoxatal ko pour wan ko ne ko xale bi de wax na diw ak diw na ci complot bi ci kii bi lañ bokk ñoo ma tëddee ñoo ma def lii ñoo ma def le pour nga mën ko xoxatalalee état pour maanaam état def li nga wax sa deal échec sa complot échec nga bëgg a récupérer waat audio yooyu yow Mbaye MC bëgg koo jaayaat Ousmane Sonko allah akbar ca yàlla gars yi déggu leen ma de audio yooyu Mbaye MC moom la jëlaat
récupérer ko pour jaayaat ko état pour jaayaat ko passif nan la ko bëggoon jaayee passif sax jënduñ ko ñoom sax jënduñ ko moo tax mën na leen coow li su baree pënd bi bëri dëgg day riir waaye suñ demee ba lépp def tekk da ngeen gis ne lépp dana feeñ enquête baa ngi gën a dem lu baree ngi gën a feeñ barke rasulullah Adji Sarr leeral na lépp teg na ko ci table bi ba mu demee jàkkaarloog juge bi démb leeral na lépp teg ko ci table bi waaw Mbaye MC nag naa la xamal lenn de say audio yow say wax yi ngi doon wax ak Adji Sarr lépp gars yi teg nañ ko ci table bi xam nga dégg naa audio yi nga yóbbu yow waxi Adji Sarr nga yóbbu waaye yow sa wax ndeke yóbbuwoo ko xam nga dang ne maa ko woo enregistré ko ñëpp dégg nañ loolu nga wax yow Mbaye MC maa woo Adji Sarr ma enregistré ko léegi yow Mbaye ba nga enregistré Adji Sarr ba pare da nga waroon a yóbbaale yow sans enregistrement bi nga doon wax ak moom waaye yow li Adji Sarr yóbbu nga li mu wax nga dagg yóbbu waaye yow li nga wax yóbbuwoo ko ndekete yow li nga wax a gën a garaaw ndeke dil bi nga doon rëdd ak Adji Sarr di ko teg xale bi di ko teg ak xale bi parce que jamono jooju mbir mi am nee naa leen jamono jooju Adji Sarr dafa sonnoon di wër ku ko dimbale ci mbir mi parce que boobu su waxee kenn du ko gëm Mbaye jël ko na da koy dëfal pour xamal ko na ko mbir mi jël ko nga jaay ko état tant de milliards léegi état boobu nga war a jaay mbir mi noonu ah léegi suñ ko jotee ñu wéré ko ci sama compte waaye jëlal tur sàngam ak sàngam ak sàngam nga tudd ko ci mbir mi nga def ko yow nga tudd ko ñi jël ko loolu suñ ko jëlee su état bañee ñi santaas leen ci loolu wane ko na ko xale bi tudd na tur nangam ak nangam pour mu nangu sëriñ yow nga ne sëriñ nga ko yow Mbaye MC vraiment Mbaye MC rusloo nga bépp njaboot goo xam ne ñun taalibe yi sax dañoo rus dañoo am gàcc barke alqurani karim Mbaye MC dara jarul lii àdduna lan mooy xaalis lan mooy alalu àdduna lan mooy pouvoir lan mooy àdduna première fois woo nit nit woo la ngay teg ak moom di ko enregistré rek dafa ñaaw dugg ci ay détails nangam ak nangam rek dafa ñaaw loolu taalibe bu yàqu mooy war a def loolu ñu war koo defar yow nga ne yow kuy defare nga am nga ay mbooloo yu topp sa ginnaaw yow Mbaye MC ngay def jëf ji tey sa mbooloo mi topp sa ginnaaw est-ce que danañ yaakaar ne yow da nga leen defar Adji Sarr de waroon nga koo taxawu beneen façon taxawu budul bii nga koy taxawoo di jéem a teg ak moom dil ba sottiwut nga ne da nga ay ëlbatiku jël la nga doon teg ak moom dil pour yàq ko ci àddunaam waaye wax naa la ko ci sama benn live nee naa la Mbaye MC yàlla rek a mën a yàq nit yàlla rek a mën a aar nit yàlla rek a mën a kattanal nit yàlla rek a mën a dooleel jàmm bi barke alxuraani karim bul yaakaar ne mukk mën ngaa yàq Adji Sarr bul yaakaar ne mukk mën nga jël doomu jàmbur ji toroxal ko ci digg àdduna bi parce que démb lépp leer na waaw parce que wax naa leen nee naa leen juge bi lépp xam na ko gis nga appel yalaam Ousmane Sonko di am su laan dem site beauté lépp monsieur le juge déglu nañ ko déglu na lépp et bu mu jógee woon pour dem site beauté appel bu mu mos a am déglu nañ ko dañ leen di woo nii di leen laaj rek mais ñoom ñëpp déglu nañ seeni appel seeni waxtaan ak seen lépp déglu nañ ko dañ leen di woo nii di leen déglu rek moo tax Mbaye MC bañ ko woowee mu dem xaabaar yi toog audio yooyu mu joxe nee naa la juge bi déglu na ko avant yow ngay ñëw di joxe ay audio déglu na sa version déglu na version Adji Sarr Mbaye MC audio yi may wax nag man waxuma audio yi nga xam ne baara moom lay joxe ci télé bi naan ay nang diw nangam ak nang waxuma loolu da Baara Ndiaye fenkat la li muy joxe ak li am nekkul benn te gis nga mbir mi danaa ñëwaat ci yeneen live gën leen ci leeralal mbir mi am na lu bare lu ci lëndëm ak lu ci laxasu ci diggante Mbaye MC kanaa moo Mbaye MC rek ak Adji Sarr beneen cas spécial la billaay wallaay beneen cas spécial la ci biir
MC rek ak aji beneen kaala bu garaw ay mbir yu doy waar a nekk ci biir yoo xam ne suñ ko waxoon xolam adduna bi tukki billaay wallaay suñ ko waxoon adduna bi tukki laa lay wax nii xam nga wax naa leen fii nee naa leen il faut ngeen def attention gis nga sëriñ su ndaw si am na ci ñoo xam ne xaalis lañ gëm jànguñu tarbiyuwuñu amuñu xam-xam xaalis la ñuy wër dund gu neex la ñuy wër teguñ amuñ xam-xam jànguñu waaw Mbaye MC kan moo mos a gis mu génn ci télé di wax ay aaya wala di wax maarifa wala di wax xam-xam mosu leen koo gis mosu leen koo dégg nit nag loo jàngut doo ko tari waaw gis nga Baye téere bi mu njëkk a taalif moom Baye téere bi mu ngi tudd ruhul ëdëb waaw téere boo xam ne ci teggin lay dox ak ci yar maanaam nit ki nan la war a mën a amee teggin nan la mën a amee yar nan la mën a amee éducation bu baax a baax ba koy Baye di taalif mu ngi am 20 at ak benn téere boobu moo tënk bépp taalibe Baye boo xam ne nar ngaa def lu ñaaw danga koy bàyyi ngir dëgg sa tànk ci fu rafet waxuma laa ay doomu Baye mos ngeen naa gis benn doomu Baye yor comportement wala benn taalibe Baye yor comportement bi Mbaye MC yor du ngeen ko gis mukk mu xaddam Baye sax du ngeen ci gis kenn ku yor comportement bii Mbaye MC yor mu xaddam yi waxuma la doomu Baye de mu xaddam yi xam nga doomu Baye dafa am ak ñoo xam ne Baye moo leen yar defar leen ñu tuddee leen ay mu xaddam doo ci gis kenn ku yor comportement bi MC yor waaw te mbir mi ñaata junne mu xaddam Baye ñoo nekk Sénégal ah est-ce que mos ngeen a dégg benn mu xaddam Baye bu yëkkati làmmiñam dugal ko ci mbiram Adji Sarr Ousmane Sonko est-ce que gis ngeen fenn fu mu amee du ngeen gis mukk benn mu xaddam parce que du seen cër du seen domaine parce que mu xaddam yi dañoo am lu leen doy tool am lu leen doy liggéey muy Baye Niass rek doy na liggéey waaw liggéeyal Baye Niass rek doy na xëy doy na ngont ñoom loolu la ñu tal ak doomu Baye mais Mbaye MC moom talul loolu mu ngay tal di dugg ci ay complot wu ay jaayal audio bi soo ko jaayee ñi man ci am nangam ñu wéere ko sama compte su ko defee ma takk la ñu dem Europe suñ demee États-Unis ñu toog fa ndekete li nit ñi nekk ci coowleeg problème yépp MC moom mu ngay lijjanti boppam ci suuf ba mu lijjantee ba sonn sottiwut dem leen ngeen déglu Ahmed Cissé am na benn vidéo bu mu defoon ak François Hélène Gueye dem leen ngeen déglu vidéo boobu Ahmed Cissé moom waxoon na fu benn wax boo xam ne tey laa soog a gëm waxe Ahmed Cissé boobu parce que Ahmed Cissé dafa ne moom déglu na audio bi mu waxtaan ci ak Mbaye mais Mbaye def na ko lii mun naa ci am xaalis dem leen ngeen déglu boobu Ahmed Cissé moo ne Mbaye moo ne ko audio yi mun naa ci am xaalis bu weex tàll dem leen ngeen déglu François Hélène Gueye la ko defee yow moom François ñoo ko defoon waaw François moo ko dugaloon ci biir live am Ahmed Cissé di wax ci problème mu audio Mbaye yi lu ma lay wax ne lu xaw a yàgg la bam naan ko audio yi danaa ci am xaalis kon loolu moo ñëwaat tey waaw loolu moo ñëwaat tey maanaam dangaa business côté état bi doxul nga ne xaaral ma jël audio yi business yi ko Ousmane Sonko te gaay waxaale bi MC ak Pastef waxaale nañ de te mbir mi dana feeñ nee naa leen li ci biir lu bëri ngi ci biir lu war a feeñ te nañ leen dem ba ci kanam lépp dana leer te lépp dana feeñ incha allah ci kattanu yàlla MC businessman la dégg ngeen ba mu toogee di def déclaration naan dajale leen ma 100 millions dégg ngeen ko audio yi am na ay waxtaan ak waa Pastef pour mu dem jox ko juge pour mu nekk témoin pour gars yi mën ko cee jox xaalis lépp a ngi ci biir te lu bëri dana ci feeñ te incha allah lépp lu ci feeñ fii la ñuy toog def live en direct wax ko Sénégalais yi ñëpp ñu dégg ko amul lu ñuy tiit ñun amul lu ñuy ragal parce que gis nga fii ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa boromam waaw fii il faut ñu xam benn affaire sëriñ bu fi jugee ko ci sa ànd sëriñ dugg ci terrain politique nekkatoo sëriñ politique nga
loolu dafa war a leer ci yenn bopp Sénégal yi parce que gis naa ay taalibe yoo xam ne ay taalibe Baye yoo xam ne dañuy génn di défendre Mbaye MC te lu tax ñu koy défendre ñoom xamuñ fi ñuy taxaw dama leen bëgg a xamal na leen sëriñ bu génn cadre sëriñ ñëw dugg ci langue politique bi bu ko wooyeeti sëriñ wooyee ko politicien bi pour mu leer il faut nit ñi xam loolu Mbaye MC duñ ko wooyee ab sëriñ politicien lañ koy wooyee parce que dafa am kum gëm mooy Ousmane Sonko la gëm nee na Ousmane Sonko la gëm nee na moom lay politigal moom lay jàppale te moo tax mu bëgg a toroxal Adji Sarr Ousmane Sonko moom moo tax mu bëgg a sànq famille ñoom Adji Sarr ñi nga xam ne Baye Niass lañ gëm yaakaar ko bëgg Baye ànd ak Baye Niass muy famille ñoom Adji Sarr muy dëkk ñoom Adji Sarr muy séeréer yoo xam ne xamuñu caaxaan muy séeréeru jër ndar yi waaw Famara Sarr topp ci ginnaaw Mbaye MC 15 ans mu bokk sababul fayda di ànd ak Mbaye MC 24 heures sur 24 fu Mbaye taxaw woote sababul fayda Famara Sarr magu Adji Sarr dafay dëgg tànkam kooku noonu Ousmane Sonko benn politicien moo ko jaral mu bëgg a sacrifice askan woowu mu bëgg a toroxal askan woowu mu bëgg a weer askan woowu ngir bëgg benn politicien bu mu bëgg waaw kun dafay leer ne am na sëriñ yoo xam ne tey su seen intérêt taxawee yow taalibe bi suñ la mënee sacrifice di rey la wala ñu jaay la dañ lay jaay kun Baye Niass waxoon nañu ko ci njëlbeen ga Baye Niass nee nañu topp leen sëriñ waaye ci ay qualité ngeen koy toppee sëriñ na am xam-xam na bëri yërmande na mën a jàngale na ne ko nit koo xam ne day tegtale jëm ci yàlla Baye Niass wax nañu ko bu yàgg Baye Niass nee nañu su fekkee nag bëggoo dara ci àdduna Baye moo ko wax de mu ne fekkee bëggoo dara ci àdduna xoolal ku la neex ci àdduna nga jox ko sa bopp Baye mu ne fekkee bëggoo dara ci àllaaxira xoolal ku la neex nga jox ko sa bopp waaye ku bëgg dara ci àdduna bëgg dara ci àllaaxira da nga xool ku mën ci àdduna mën ci àllaaxira nga jox ko sa bopp yaakaar ko pour mu dimbale la ci àdduna dimbale la ci àllaaxira dimbale nit ki ci àdduna nag mooy nga teg ko ci yoonu siraatal mustaqim jàngal ko diine xamal ko yàlla mu ràññee xam dëgg ak fen yaa ngi koy dimbale ci àdduna dimbale boobu nga koy dimbale ci àdduna noonu loolu mooy passeport ak visa bi nga xam ne moom la war a yóbbu ci kanam yàlla mu war ko mën a dugal àjjana moo tax Baye mu ne soo bëggul dara man nga xool ku la neex nga jox ko sa bopp waaw parce que lii la doon wax tey mooy sëriñ boo xam ne danga koy topp gëm ko bés ñëw mu ne dalay toroxal ngir intérêt politicien wala alalu àdduna ñun loolu duñ ci ànd mukk ci àdduna duñ ci mos a ànd dañ koy xeex te dañuy fayet loolu kon mbir mi lii moo ci am lii moo ci am nañ leen gëm yàlla na mooy suñu buur yonent yàlla moo xam mooy ilimaan ñi moom mooy ilimaan jullit yi waaw sëriñ si fi nekk teg seen tànk si siraatal mustaqim ñoom ñoo donn yonent bi ci kaw suuf ñoom la ñuy xoolee yonent bi mooy ki ñuy tegtal yàlla di ñu digal yàlla di ñu bëgguloo yàlla di ñu moytuloo tere yi di ñuy sant njub ak mbaax ñooñu ñooy nitu dëgg yi te ñooñu ñooy kilifa diine yi pour mu leer il faut mu leer de il faut mu leer parce que bu leen yaakaar mukk na doomu aadama bi sëriñ moo ko moom déedéet sëriñ mënta moom nit parce que ki la moom sëriñ bi muy yàlla moo bind sëriñ bind lépp maanaam lu tax ñuy topp sëriñ mooy njub ak mbaax gi nekk ci moom la ñuy sàkku ci moom moo tax ñu topp ko pour jub pour baax mais amul lenn loo xam ne moo la ko gënee ci kaw suuf lu dul ragal yàlla di la woo ci ragal yàlla boobu pour nga nekk nit ku gën parce que yàlla moo ne ki gën a ragal yàlla mooy nekk ki gën ci yéen ki gën ci yéen yàlla mu ne mooy ki gën a ragal yàlla te ki gën a ragal yàlla mooy moytundiku lu yàlla tere jëf lu yàlla santaane kon sëriñ ak taalibe Baye Niass nee na ñaari gor yi ànd la ku ci nekk war nga fàttaliku sa morom na gor nga àndal waaw Baye tënku ñu de Baye yeewul ñu Baye daf ñu tinki yeewi ñu Baye Niass man déglu naa ci kàddoom mu ne li may digal sama bopp Baye mu ne loolu laa leen di digal
Baye moo ko wax de mu ne li muy digal boppam mu ne yéen taalibe yi moom laa leen di digal kon Baye Niass li nekk ci moom la ñuy digal pour mu nekk ci ñun kon naxuñu tënkuñu def daggal nañu kiiraay yi xamal nañu xàmmel nañu ràññeel nañu moo tax ñun duñ tënku ci ay sëriñ ak ay nangam ak nangam déedéet ñun ci dëgg la ñuy tënku dëgg la ñuy ànd ak nit dëgg jooju suñ ko gisatul ci yow dañ lay tegee nële ni dégee xoolal continuer dëgg jooju duñ gëstu mukk ci dëgg jooju parce que Baye ci dëgg la ñuy woo kon Baye Mbaye MC kenn du ko faral ci lii muy def kenn du ànd ak moom ci lii muy def waaw kenn du ko faral ci lii muy def kenn du ànd ak moom ci lii nga xam ne mu ngi koy def parce que lii muy def nii bokkul ci diine bokkul ci aada bokkul ci cosaan bokkul ci ngor képp ku ko ciy jàppale ku nekk yaa ngi koy jàppale ci lu nekkul dëgg waaw yaa ngi koy jàppale ci lu nekkul dëgg parce que Adji Sarr su nekkutoon taalibe Baye xaj na lii Baye Mbaye def ko du ko def Adji Sarr su joxutoon cër doomu Baye lii Baye Mbaye def ko du ko def seen waa dëkk suñ bëggutoon Baye Famara Sarr su àndutoon ak Baye Mbaye MC di kon Baye Mbaye MC du am accès ci Adji Sarr bay taxaw naan daf koy jéem a jaay du dëgg du yoon lii nag mooy information bi ma leen indil mooy li ma leen wax ni léegi na leen démb ba Adji Sarr demee laaj nañ ko question mu tontu leeral na fa ay mbir yu bare lam fa leeral nag juge bi ci boppam am na audio yi am na information yi lu jiitu Baye Mbaye di ñëw di naan dafay joxe ay audio parce que état lim xam bari na ñun ñëpp état moo ñu ëpp information cybercriminalité sa numéro téléphone suñ ko fa dugalee rek appel yi ban date la ban bés la ban jour la dañuy déglu lépp lu Adji wax lu Baye Mbaye wax booboo gën a leer te boobu juge bi déglu na ko bu yàgg soog di leen woo di leen laaj waaw soog di leen woo di leen laaj yàlla nañu yàlla may sutura yàlla nañu yàlla may ñiy suturaal ay nit parce que déglu naa ci làmmiñu sëriñu Tiwaawan boobu mooy Maodo waaw kii Njool Fuuta mu ne yàlla weerul kenn ku weeru yàlla la weer ku weeru non mu ne yàlla weerul kenn ku weeru yaa weer sa bopp yàlla ñëpp la suturaal waaye képp koo gis mu weeru rek yaa weer sa bopp parce que Ousmane Sonko moo weer boppam parce que daloon weer ay nit ndekete weer boobu mu doon weer ay nit ndeke boppam lay weer moo tax tey mu weeru ba àdduna bi yëpp di ko ŋawtee ci Sweet Beauté massage nangam ak nangam Baye Mbaye MC nag nee na day weer Adji Sarr waaye boppam lay weer te nañ leen dem ba ci kanam tuuti da ngeen gis ne moom moo ciy gën a weeru parce que tegtal la léegi suñu bari xam nañ ne Baye Mbaye amul sutura parce que loolu rek weeru la parce que ba mu taxawee ne maa ko arrêté am na ñu bari ñoo xam ne ci bés boobu lañ déconnecté wu ci Baye Mbaye dañ ko génnee ci cadre kilifa cadre nit ku nekk nit ku nitee ba mu taxawee ne Adji moo ma woo ma arrêté ko ba mu waxee loolu am na ñoo xam ne ci lañ débarrassé wu ci moom ci lañ wax ne non kii du nit parce que loolu bokkul ci ngor bokkul ci diine bokkul ci aada bokkul ci cosaan nit woo la nga koy arrêté jël arrêtement yi di wër di ko jaay loolu rek loi da koy tere loi sax da koy tere loolu weer na boppam waaw deuxième bi mu ne samay taalibe lañ liñ nekk say taalibe moo tax nga leen di def nii na danga leen di toroxal ci digg Sénégal gi kon ñu bari xamee nañ ci ne kii jarul dénk sa bopp soo ko dénkee sa bopp dana la weer ci digg àdduna bi kon mbir mi leer na kon ku weeru yaa weer sa bopp waaye yaa weerul kenn te su jàppee ne lii muy def nii Adji la koy def Adji Sarr boppam la koy def barke alxuraan karim jaa ngeen jëf gaay One Love bëgg Baye bañkat la yàlla ñu yàlla may dégg ak topp ci kàttanu yàlla dëgg rek ci la ñuy sax dëgg ci suñ tànk di ko wax ba abadan ala kulli xaal jaa ngeen jëf
gars yi maa ngi jégalu de